internationale de l'enfant le 20 novembre lañ ko waroon a def mais gàmmu bi moom moo tax ñu pousse ko voix des enfants PACOP di leen ci accompagner. ci viol xale yaa ngi dund ay jafe-jafe ci wàllu yëpp yu commencé ci biir kër yi ci école yi ba ci mbedd bi donc loolu moo tax tey ñu ne nañu waxtaan pour aussi ñu gën a considérer xale yi ci biir kër yi ak ci biti kër yi. plaidoyer bi moom mooy ñu fexe ba ñëpp ñi nga xam ne dañuy décider ay décideurs lañ ñu gën a bàyyi xel xale yi. parce que déjà am na benn club communal boo xamante ne ñu ngi ko teg buy liggéey ak yeneen club yi fi nekk liñ ci jublu aussi mooy ñu dem ba nga xamante ne mairie yi nga xamante ne tey lii ñuy def ñun en tant que ONG. seen rôle la parce que seeni doom la ñuy toppatoo tey jii ñoom ñoo ko war a def à notre place donc ñu dem ba nga xamante ne xale yi dinañu occuper place bi nga xam ne moom mooy seen place de droit ci biir conseil municipal. les droits des enfants dafa am importance surtout ma déclaration na xale bu juddee danga kaa war a wutal kayitu juddu bu ñuy def réunion famille mun nañu see boole ñu joxe suñu xalaat na yàlla dañoo bindal xel pour ñuy xalaat. bindal ñu xel pour ñu suñu xel di gën a nëx te tamit mariage précoce tamit dañ koo war a bàyyi. boo ko teelee maye dina yàq jàngam te tamit ko dafa bëri ay conséquences. bu xale yi boo koy seetlu ba léegi day am loo xam ne bu ñu si sori parce que dañuy wax naan am na nu ñu ko saytoowul mais même lu ñu ko ñàkk saytu am nañ ay cëslaay yoo xam ne mun nañ see wéru parce que cëslaay yi mooy boo jàppee ne Pikine am na 1 746 habitants. 746 000 habitants nga wëlbatiku ne 58% yooyu yëpp dañoo nekk ñoo xam ne amaguñu 35 ans si biir ñooñu noonu mu am 18% boo xam ne am na xale yoo xam ne amaguñu 18 ans nga wëlbatiku xool gis ne si biir loolu lu mu tuuti am na 18 000 enfants yoo xam ne ñu ngi si mbedd mi nekk si mbedd mi pourquoi parce que dañuy yelwaan parce que taalibe lañ dañuy yelwaan parce que seen wajur ñoo leen yónni bu keroogee ñoom xale yooyu kon war na leen won ne xale yi si nekk si mbedd mi yëpp bëri nañ bëriyaay boo xam ne ñii dañ leen di siif ñii dañ leen di tëddee ñii dañ leen toroxal ñii dañoo daw génn kër yi ñii dañoo nekk si jafe-jafe yoo xam ne mënatuñ toog si biir kër gi ba dem si mbedd nag ku fa dem ku ne fekk fa ña ñu ooyee ñi nga xam ne ñooy sambabo yi nga xam ne fu ñu jaar rek lañ bëgg mu def ko moo tax man la xale yi torox nañ si biir Pikine ak feneen